sakartu rabbiya wa rabbiya yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine juróom-ñetti fan ci rajab muy weeru ndeyu koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-ñetti fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la. bésub altine bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanuk bis bi yow sunu boroom nun dey gëm nanu yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. rabbana innana amanna faghfir lana dunubana wa qina adaban nar. rabbana innana amanna faghfir lana dunubana wa qina adaban nar. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne fàttaliku leen ba ñu waxee yonente yàlla ibrahim ne ko wommatul jébbalul ci sa boroom mu ne wommatu naa ñeel boroom bindeef yi. suratul baqara aaya 101. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nekkoon ne di tudd yàlla fu mu toll. xadiis bi muslim nettali na ko. an aishata radiyallahu anha qaalat kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadkuru llaha ala kulli axyaani. rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h11 juróom benn waxtu yi tegal fukki simili ak benn. tisbaar 13h35 benn waxtu tegal fanweeri simili ak juróom. takkusaan 16h35 ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom. timis 18h51 juróom benn waxtu yi tegal juróom fukki simili ak benn. gee 20h02 juróom ñetti waxtu yi tegal ñaari simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h26 juróom ñaari waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. di so 18h47 juróom benn waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. yàlla nanu yàlla nangul ca nangul leen amin. sakartu rabbiya wa rabbiya yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.